asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziar tey secret boo xam ne si wàllu diggante yi lay dox moo xam diggante yi ñaga si sëy yi wala ñiy bëgg a sëy wala ñi nga xam ne sax ay xarit leen wala ñu nekk famille te mënuñoo déggoo mënuñoo juboo kon loolu moo tax a jóg secret bi. am na nag ñu may laaj jamono yële passé dama leen doon jox ay secret yu jëm si wàllu diggante yi. semaine boo xam ne chaque jour dama leen jox secret ndaxte secret yi ñun dañ koy xam di ko liggéey muy jàpp mais ñu si bëri dañuy def du jàpp xëy na ni ngeen koy bindee la wala ni ngeen koy defee yàlla rek moo xam moo tax parfois ñu leen di dimbale ñi ko mënta def buñ déggantee ñu su fexe lu ñu defee ba dimbalante ko ay yéen ndaxte leen wax ne ñun nekkuñu ay sëriñ parfois dañuy jàpp nekk si ay yeneen liggéey yoo xam ne suñu liggéey bopp la waaye nag bu ñu nit dénkee boppam bëgg ñu dimbale ko si dara ñu jël lépp na wékku si loxo yàlla suñu borom dañ ciy fexe def suñu kéem kàttan kon fii ba une semaine jàpp leen ne naa leen jox ay secret yu jëm si wàllu diggante yi bu ngeen gisee ne sottiwul jël leen beneen ngeen def ko lu ci des yàlla rek mooy nangu ñaan yàlla mooy mottali yal na yàlla mottali lépp ñun yéene rek lañ am kon lu ci des moom yal na yàlla mottali ko képp kum jafe tam bu ñu déggantee danañ fexe lu ñu defee ba jaamu si yàlla dimbalante ak yéen si loolu ndaxte ñun mënuñ dara yàlla moo mën kon lépp lu ñu def rek dañ siy jiital yàlla suñu borom waaw kon secret bi tey naa si dugg yéen kon fii ba une semaine naa leen jox secret yu jëm si wàllu yooyu noonu pour lu leen di mën a jëriñ seen mbiri àddina yi ak itam lu leen di jàppale seen biir néegu sëy ak ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a sëy ñi nga xam ne itam ñu ngi nekk seen diggante séparation am si wala diggante bu naqari dañ si def suñu kéemtulaay kàttan incha allah waaw kon tey secret bi photo bi ngeen gis si kaw maanaam ginnaaw boo bindee kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da ngay bind lii ñuy wax inna lil muttaqina mafazan waaw kon bu ngeen gisee maa ngi yaatal mim yi ñaari mim moo si nekk mim yi ma yaatal yow muy bëgg na sa tur ne si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf toujours nag turu ki nga bëgg moom ngay njëkk bind maanaam turu ki nga bëgg moom ngay njëkk bind si suuf yow nga bind sa tur si kaw kon si ñaari mim yëpp noonu nga koy bindee yow sa tur mooy ne si kaw turu ki nga bëgg ne si suuf waaye turu ki nga bëgg moom ngay njëkk bind si ñaari miim yëpp bu ko defee soo bindee seen tur yi si kaw si suuf après nga tëj ñaari miim yi après nga tëjee bind mi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman fa yakun amin soo paree nag da ngay jël kayit googu nga xam ne bind nga ko day nekk kayit bu ndaw nga lem ko ba mu nekk téere bu ndaw nga sëkk fu 10 dégg nga su ko defee incha allah rabbi nga si yéene nag di ñaan jamono jooju den ñaan rek yàlla rattaxal diggante boobu yàlla def si jàmm te xam naa ne fan yi incha allah rabbi fii ba une semaine naa la jox ay secret yu gën a yéeme yi nii yu gën a am solo incha allah rabbi li si des na yéen ko yàlla mottali yéen yàlla rattaxal diggante yi defar sëy yi defar diggante yëpp incha allah ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah